mu mel na dañu nekk ci réew bu nga xam ni li leen yàlla may xamuñu ko te buñ ko xamul dañ koy foye te buñ ko foyee dañuy ñàkk seen héritage bu dee wàllu diine danga koy xam waaw danga koy xam-xamu xaqiqa waxuñu xamu waaraate walla leneen dama am sama benn ndeysaan mën naa wax sax ni doom la ci man wante baay bi xaritu benn bakkanoo Alaaji Abdu la daan na fa dem di fa yendu ci baay bi nag daf koy faral di jox teraanga toujours ni ko demal seeti sa mbokk serigne Cheikh nga waxtaan ak moom bu ñëwee bu toogee rek lu ne la may laaj ma di ko ja tontu lu ma xam lu ma xamul it ni ko xawma ko ba yàlla te ma tukki yàgg fa dellu si papaam yëg ko ni ko dawal seeti sa mbokk mu ñëw seet si ma ma ni ko mbaa yaa ngi toppatoo laajte bi ba léegi mu ni ma bàyyi naa ko ma ni ko lu tax mu ni ma ku téeméeri nit waar nga dof mu ni ma te fi mu nekk dof naa complètement ma ni ko wax nga dëgg am kilifa gu la orienté mooy li am solo waaw am kilifa gu la orienté mooy li am solo farata piir la lanu ca daan daj yàlla xam na ko waaye taxul sax nga am ca lu bare waaw xena la nga ca fortu rek nga cay am te lépp nag dafay dellu ci wàllu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam